Yeesu garab gu wóor gi. Man maay garab bu wóor gi te sama baay mooy béykat bi. Kaar bu sokkee ko ci man te mëñul dina ko dog sànni, waaye kaar bu ci mëñ dina ko tenki ngir mu gëna mëñ. Yéen nag baay bi seetal na leen jaarale ko ci kàddu gi ma leen wax ni béykat di tenkee garabam. Sax leen ci man ma sax man itam ci yéen. Ni kaar mënula am ay doom bu saxul ci garab, noonu itam du ngeen mën a meññ li may jëf ci yéen bu ngeen saxul ci man. Man maay garab bi, yéen yéenay kaar yi. Ki sax ci man te ma sax ci moom dina meññ, ndaxte bu ngeen saxul ci man du ngeen mën dara. Ku saxul ci man dinañu ko sànni ci biti mu mel ni kaar bu ñu dagg mbaa mu wow. Kaar yu wow nag dañu leen di buub sànni ci sawara ñu lakk. Bu ngeen saxee ci man te saxal samay wax ci seen xol, lu ngeen ñaan mu nangu. Liy feeñal sama ndamu mbaay moo di ngeen di gën a meññ tey won noonu ne samay taalibe ngeen. Ni ma baay bi bëggee noonu itam laa leen bëggee. Sax leen ci mbëggeel googu ma am ci yéen. Bu ngeen toppee samay ndigal di ngeen sax ci sama mbëggeel ni ma toppee sama ndigali baay ba tax ma sax ci mbëggeelam. Wax naa leen loolu ngir ngeen bokk ci sama mbég te seen bos mat sëkk. Sama ndigal mooy ngeen bëggante ni ma leen bëggee. Genn mbëggeel mënula weesu joxe sa bakkan ngir say xarit. Samay xarit ngeen ci kaw ngeen def li ma santaane. Dootuma leen wooyee jaam, ndaxte jaam du xam li sangam di def. Xarit laa leen di wooyee ndaxte xamal naa leen li ma jële lépp ci sama baay bi. Du yéen a ma tànn, waaye man maa leen tànn. Sas leen ngeen dem meññeef gu sax ngir baay bi def lu ngeen ko ñaan ci sama tur. Li may santaane nag mooy ngeen bëggante. Nit ñi bañ nañu Yeesu ak ay taalibeem. Bu leen àddina bañee, xam leen ne man lañu jëkk a bañ. Ñi bokk ci ñoom lañu bëgg. Bu ngeen bokkoon ci ñoom dinañu leen bëgg ni ñu bëggee seeni ñoon. Waaye bokku leen ci àddina ndaxte maa leen tànn ber leen. Looloo tax ñu bañ leen. Fàttaliku leen li ma leen wax. Jaam gënula mag sangam. Bu ñu ma sonalee dinañu leen sonal yéen itam. Bu ñu toppee sama wax dinañu topp seen wax yéen itam. Waaye loolu lépp dinañu leen ko def ndaxte xamuñu ki ma yónni. Su ma ñëwul woon ne leen dara duñu am bàkkaar. Waaye léegi amuñu lay ngir seeni bàkkaar. Ku ma bañ nga itam sama baay. Su ma deful woon ci seen biir jëf yu kenn deful kon duñu am bàkkaar. Waaye léegi nag gis nañu samay jëf te teewul ñu bañ ñu man ak sama baay. Waaye loolu am na ngir kàddu gi am, kàddu gi ñu bind ci seen yoon. Bañ nañu ma ci dara. Dimbalikat bi dina ñëw, mooy xel mi jóge ci baay bi te yor dëgg gi. Dina jóge ci baay bi ma yebal ko ci yéen. Moom nag moo may seedeli. Te yéen itam di ngeen seede samay mbir ndaxte yéen a nekkoon ak man ca njalbeen ga.